Bob Marley doon wax xikma bu leer mas nañ ko dégg benn ci ay woyam rek mu naan bul jéem a mukk dogaale aw xeer woo xam ne mu nga jógee asamaan mbokk yi loolu loo ciy dégg yow mi borom xel mooy ne ndogalu borom bi bu ko jéem a gàllankoor ndax mënoo ci dara loolu rek la bëggoon wax don't try to stop a stone when it comes from the sky loolu wax na ko ca morsom bu siiw boobu ñu naan get up stand up get up stand up jógal jógal taxaw stand up for your rights jógal taxaw ngir sa droit ngir xeex sa droit mu del ne fighting your life seen dund de leen ko xeex ba mu mat sëkk waroo kon yàccaaral waroo yoo njax mi doon koo xam ne lu la nit tegal nga tegoo ko góor dafa am lu muy bañ yu baree bari yu mel noonu mën nañ ko wax ci thème yi nga xamante ni Bob Marley doon na ko développé ci ay musique am wante mbokk yi xam naa ne li ñu ci xam benn toq ndox la rek ci biir géej ñi ñu ko gën a xam fuuf ñoo fi nekk ñu gën a cultiver ci wàllu musique surtout musique rasta bi nga xamante ni moom la Bob Marley doon def ñu ngi ci kër gi doyen Boubou Camara ñu ngi koy invité grand Alioune Sakho ñu ngi koy invité ku mel ni Omar Diop soppe Bob Marley la ku mel ni ñoom BDK ak mbokki melomaan yu mag yi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen di xamal ne tey la 11 mai tey nag dañu waroon kumbal dañu waroon teg musique reggae ci kër gi wante Segam Info Sport am na bànqaas boo xam ne wàllu musique rek lay def nag mbokk yi du ñàkk ñu dawal foog ko foofa ngir jox cër bu mat sëkk waa kër waaye nag lu ñu leen jox cër du ñàkk dañ leen bàcc ñaar ñett ba ñeenti morceau Bob Marley ngeen fàttali ko ndaanaan lu mag loolu dëkkoon ci réewum Jamaïque fële ca continent américain ba bokk na ci ay xaritam ku mel ni Peter Tosh ñu gën ko xam ci Peter McIntosh ku mel ni Bonnie Wailer moom it nekkoon ndaanaan lu mag doon àndante ak moom waaye dëkkandooroon ci biir Jamaïque ak ponkal yu mag yu mel ni Burning Spear ay Gregory Isaac ñooñu nekk ay nit ñoo xamante ni ba ci yu roy nekki rebelle ay ndaanaan yu mag a mag a mag Jimmy Cliff ay kilifa reggae yu mat sëkk ay kàngam yu mag a mag a mag nangul ne Bob Marley moo doon le roi du reggae ci àdduna bi loolu jóge na fi 39 ans déjà wante terewul ñëpp jox ko cër boobu rek comme ni ñu doon wooyee Michael Jackson le roi de la pop music mais Bob Marley inspiré ñu bëree bari fii ci réewu Africa ku mel ni Alpha Blondy ku ne gis na ne reprendre na beaucoup de types de Bob Marley way yu bëri yoo xam ne Bob woyal na leen mu jëlaat ci lu bëree bëri ndax teel a dem rek la ñuy jooy ci moom ndax ndaanaan lu mag a mag la bokkoon na sax ci ay projet am ñëw fii Sénégal mbokk yi tournée bi nga xamante ni Bob Marley doon na ko def ci atum 1979 Sénégal gi bokkoon na ci réew yi nga xam ne ciblé woon na leen pour war fi jaar def fi concert malheureusement kilifa yi fi nekkoon jiite réew mi yooyu jamono nanguwuñu woon ndax modalité yi mu fi jaaree ñoo desoon leer ci boppu askan wi ñoo desoon leer ci boppu kilifay réew mi ndax am na yoo xamante ni moom danay bëgg di ko jëfandikoo moom ak ay ñoñam ci buy def ay concert surtout lu mel ni muqi mi ñu nekkee woon di suxeet mu xeet ci yàmbaa ji te loolu nekk loo xam ne loi Sénégal daf ko tere bëggul ñu pervertir askanu Sénégal taxoon na may ñu ko woon mu jaar fi ngir def fi concert boo xam ne dañuy légaliser lu mel noonu Bob Marley def na concert bu mag a mag fële ca Allemagne def ko ci réew yu bari ci Londres fu ne ci Europe def na fa ay concert États-Unis toj na ko mais concert bu mag ba mu defoon ca Allemagne mbokk yi concert mémorable bu kenn dul fàtte keroog Bob Marley bi mu defee concert boobu journaux yëpp dañu xëyee dañu titré le concert de Bob Marley nekk Bob Marley and Wailers BMW boobu nga xam ne mooy turu groupe bi moom la sax allemand yi mujj jël def ko muy marque oto bu siiw boobu ngeen di dégg muy BMW nga xam ne tekkiwul lenn dul Bob Marley and Wailers di Bob Marley ak ki ñaxtukatam yi nga xamante ni mooy turu groupe bi nga xamante ni moom la nekkoon doon ci tasaare culture africaine mais doon bañ li nga xamante ni mooy notel bi nga xam ne der bu weex tegoon na ko ci kaw der bu ñuul te loolu yàgg lool nekk un crime contre l'humanité muy la traite négrière slave mu woy ko woy ci lu bari ku mel ni Lucky Dube bi woy ci moom it lu bari ba ci fii ci Sénégal sax nag ndaanaan lu mag loolu ñu naan Seydina Omar Pène wax ci lu am solo ndax boo demee ci albumam boobu nga xamante ni moom lay tuddee Afsip am na fa benn morceau boo xam ne mu nga tudd Noir bu ngeen ko dégloo gaañi Omar Pène mu ngi neen there is only one race and it's the human race mu ne il existe une seule race et c'est la race humaine benn xeet dong mu am mooy xeetu doomu aadama rek wante race bu weex ak bu ñuul ak bu jaune ak bu xonq amul ci àdduna benn xeet mu am ñun ñëpp ñu ngi jógee ci sunu maam aadama loolu Omar Pène wax na ko baamtu na ko
Bob Marley lu mel noonu la doon défendre ñeneen ñu mel ni moom nekk ay rastamayen ci àdduna bi kenn ku ci nekk défendre nga lu mel noonu kon Bob Marley bu ñu koy fàttaliku ñun fàttalikuñ ko en tant que la mu gëmoon parce que lakkum diinukum waliya diin moo ñu séparé woon ak ñun ak ñoom wante dañu topp la mu doon véhiculer thème ya mu doon jàngale nekk thème yoo xam ne ba tey ay thème actualité la tey fi jamono toll war nañ di ko fàttaliku waat di ko déglu buñ mënee sax nag di ko tekki ci làkk yi nga xamante ni nàmp nañ ko ci réew mi ndax bari na ci ay bind yoo xamante ni yuy jëriñ la rawatina ndawi Sénégal. waaw kay mu nekk mistake wala njuumte ci ñun sànq rek bu ñu dégluwaate suñu vocal bële ñu ngi wax ne Bob Marley bi mu fi jógee ak léegi 39 ans mbokk yi loolu njuumte la ñu ngi koy tuub bu baax a baax 44 ans ci ren ndax 81 la fi jógee 1981 11 mai 81 ba li nga xamante ni moom mooy 11 mai 2025 ñeent fukki at ak ñeent la ñeent fukki at ak ñeent nag mbokk yi 44 dafa am lu muy signifié 44 44 44 Aliou Sakho lu xewoon 1944 Aliou Sakho lu metti lu la gën a metti ci àdduna te mu xewoon ci atum 1944 fële ci Caaroy lan la woon 44 44 ans mbokk yi nit bu dundee ba yegg ci 44 ans wala 45 day yegg ci digg doole ci digg doole amatul tànk jëm kanam nag day dellu gannaaw après 44 bu fi Bob Marley jógee ak tey jii nekk sànq rek loo xam ne nemmeeku nañ ko ci suñu kàddu ñu ne war nañ fi del si jubbanti ko ndax 44 ans gannaaw bi lu bëri xew na fi mbokk yi de 1981 81 at mu njëkk nguurug Abdou Diouf ci Sénégal ndax 31 décembre 1980 le président Senghor démissionné jox premier ministre Abdou Diouf mu daal di dawal ñetti at yi nga xam ne ñoo des ci mandat am boobule nga xam ne ñu ko faroon en 1978. Mr. Ba, are you okay? How is the evening? maa ngi lay ziar lu bëree bëri waaw ndaanaan lu mag la Bob Marley a true freedom fighter waaw fighter la xeexkat la woon ngir lan ngir dëgg true la réalité la vérité dëgg rek dëgg la rek moo ko taxoon di xeex voilà pour la liberté aussi nit ñi moom seen bopp freedom lu ko ñoroon la freedom kon nga ne ko freedom fighter loolu tur la woo xam ne xam naa su doon dund dana ko neex trop di ko dégg ndax loolu la gëm mais dafa am ay titre phare yu mu woy no woman no cry way boobu wër na adduna bi amul nañu ko tëggeewul dañ ko remixé way boobu fu ne doon nañ ko waaw get up stand up way boobu amul nañu ko remixé wul Amaydu I shot the sheriff one love Africa unite daf ci way lu nekk mais Bob Marley c'était un grand mec un grand monsieur voilà doon koo xam ne bàyyi na une tâche indélébile ci art mondial bi ndax liggéey na ci record xam nga nit ku dund fanweeri at ak juróom benn dong bàyyi fi loo xam ne ay album yu bari yoo xam ne da leen liggéey bàyyi fi sax ba gannaawam lañu ne soog a génne loolu liggéey bu am solo la maison de disque bu mag a mag boo xam ne ñoo ko daan produire loolu yu duñ ci sori loolu sax wante xam nañ ne rek héritage la en tant que der bu ñuul ni moom ñu xam ne liggéey na lu bare ngir sigil der bu ñuul kon kooku gannaawam mérité na buy genn ngoon it ñu fàttali ko ci kër goo xamante ni dañuy wax ne culture maanaam mbatit benn la ci wànqaas yi nga xamante ni dañ koy faral